dal leen ak jàmm bu fekkee abonné goo dañuy sàkku rek nga daal di abonné wu boole ci partager ngir mu gën a yaatu. jëmm ju baax ju sell ju tedd jëmm ju màgg teg ci jàmbaar lool Cheikh Moustapha al Karim di taaw bu matub taaw. Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké mu feeñ jamono ci atum 1888 ci dëkk bu sell bii di wuyoo Darou Salaam. Cheikh Moustapha al Karim soqe ko ci ñaari wayjur yu sell yu tedd Serigne Touba Cheikhul Khadim ak ku ñuy wax Soxna Aminata Lo. Cheikh Moustapha al Karim bi mu tollee ci war a jàng mu jàng alxuraanul karim ci nijaayam ci wàlluk ndey mooy Serigne Ndam Abdourahman Lo. ginnaaw bi mu jàngee alxuraanul karim ba noppi moom Cheikh Moustapha al Karim mu daal di wéyal li nga xam ne mooy njàngum xam-xam ci waajuram wii di maam Thierno Ibrahima Fati. ginnaaw ba mu ca noppee itam ànd naa ko tedd ki biñ koy yóbbu Murtani ci yéen ak biñ koy tëj këram ci Jurbel bindkat bii di Paul Marty daf ko bind ci benn téeréem di wax naan moom day ku jàng la ku am xel la te itam ku am kersa la. ginnaaw bu waajuram bu góor wu tedd wi làqoo ci atum 1927 mu nekk xalifa bu njëkk ci yoonu murit ci le 27 juillet 1927 mu daal di sóobu ci liggéeyub jumaa ji nga xam ne naalu bu waajuram la woon mu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk waaye itam mu jànkonteeg ñàkkum jumtukaay yiñ soxla ngir mën a tabax liggéey bu rëy bi ndax liggéey bi dafa soxla ay jumtukaay yoo xam ne fa muy jógee ba mën a ñëw Touba saxaar gi moo ko mën a indi kon faaw ñu defar raay boo xam ne ci la saxaar gi di jaar ngir mën a indi jumtukaay yi. Sëriñ Modou Moustapha ak raay bi naal bi nga xam ne waajuram wa naaloon na ko mu mottali ko jëf ca loo xam ne àdduna du ko fàtte mukk ngir mottali naal bu rëy boobu moo waral Cheikh Moustapha ànd ak murid yi fas yéene taxawal raay bu jógee njaareem jëm Touba ndax booba Touba bi xamal nañ ko ne ngir nga am jumtukaay yi jàppandal liggéeyub jumaa ji faaw nga am yoonu saxaar ndax am na ci ay machine ak i jumtukaay yoo xam ne saxaar rek moo ko mën a toxal fa mu nekk. Cheikh Moustapha def ci tëju kawe yoo xam ne kenn mësu koo dégg mbaa nga gis lu ko jiitu te kenn du ko gisaat ginnaawam. nan la Cheikh Moustapha def ba taxawal raay bi ni mu def mooy dafa ànd ak taalibe yi lu toll ci 1,000 ak ay techniciens yoo xam ne ñi ngi bàyyi ko ca tubaab ya Cheikh Moustapha yor leen diirub liggéey bi yépp di leen dundal ak lépp li nga xam ne moo war ci ñoom. Cheikh Ibra Fall jox ko lu toll ci 200 ci taalibe Serigne Mandoumbe jox ko lu toll ci téeméeri taalibe Serigne Amsatou Lo jox ko téeméeri taalibe juróom-benn téeméer yi des mi ngi jógee ci taalibeem ak taalibe Serigne Bassirou ak Serigne Bara ak Serigne Massamba. kañ la liggéey bi tàmbali mooy biñ demee ba am lu toll ci 1,000 doomu aadama yiñ soxla woon ci la liggéey bi tàmbali muy le 11 novembre 1928 Cheikh Moustapha al Karim def ci alal ju bare bari joo xam ne war naa toll ci fukki million te muy lu jafe woon lool ci jamono jooju ñu liggéey ko ci diirub 2 at ak lu topp te juróom-2 at la ko tubaab bi àppaloon. ñëwugu yenn kilifa yi ci liggéey bi ñu liggéeyee ba toll ci sëkk bi muy ci mujjub liggéey bi ci la Cheikh Ibrahima Fall ñëw ngir seet si liggéey bi fu mu toll ca la waxe woon waxam ju siiw joojee mu ne liggéeyub Sëriñ Bamba ku te yebal sa doom toog bu ñëwee di sa baay ay fan yu néew la ca teg daal di wuy ji boroomam ci atum 1930 Serigne Modou Moustapha Fall daal di wéyal la baayam tàmbali woon ànd ko Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké ba liggéey bi daal di noppi. Cheikh Mouhamadou Amine Bara moom itam ñëw na fa ngir seet si liggéey bi fu mu toll ba sax doo ngay sàkku ci moom mu defal leen ak ñaan ci genn guy gu nekkoon foofu ci wetu ndolo ndax dañ fa daa faral a gis luy tàkkat xamuñ lan la mu joxoon leen ay bayit yuñ daan jàng waaye boobu lañ gëj a gis loola. Cheikh Moustapha itam saa su nekk mi ngi ñëw di leen soññi ak a ñaax ci liggéey bi naka noonu itam kilifa yu bari ci yoon wi daanañ ñëw di nemmeeku liggéey bi ak di leen ñaanal. bisub dibéer biñ daan noppalu itam léeg-léeg ñu dem Touba siyaare ji am na ci yoon woo xam ne Cheikh Moustapha day na woo teral leen ngir bëgg ci ñoom bi mu leen di yeewi mu wax leen ne leen dem leen ci Serigne Fallou mu ñaanal leen Cheikh Moustapha boole leen ak ku ñuy wax Abdoulaye Diop Léona mu yóbbu leen ci Serigne Fallou keroog bañ nuyoog moom ba noppi Serigne Fallou dana leen tey de di ngeen dégg sama cantuk làmmiñ ci seeni nopp ndax man bëggug Serigne Modou rek mooy sama bëgg ne leen li ngeen def nag liggéey bu rëy la te am na solo waaye balaa ngeen a dem na ngeen jaar ci armée la ba ñu fa tëdd xam ne ñi doon liggéey yoonu saxaar gi egsi nañ bi leen Serigne Fallou ñaanale ba noppi ci lañ leen yeewi ñu dellu ca liggéey ba noonu lañ ci nekkee ba ni liggéey bu raay bi noppee ci weeru février 1931 gouverneur général bi liggéey bi noppee ba tubaab bi yëg ko ci la gouverneur général jox ndigal directeur bi nga xam ne moo yor wàllu woowu ngir ñu waajal inauguration yoonu saxaar gi njaareem ak Touba gouverneur jël saxaar bàyyi ko Ndakaaru jaar gaaru Tëngéej ak bopp Thiès ànd ak kilifa yi nekkoon ca gox yooya ba ni mu agsee njaareem ci la ànd ak Cheikh Moustapha ak Serigne Bassirou ak lu bari ci kilifa yoon wi ak taalibe yi ñu wuti Touba ci weeru mars 1931 mu doonoon xew-xew bu rëy rëy ci Touba Cheikh Moustapha itam am ci ndam lu rëy yàlla dimbali ko itam ba ñu bari ci lañ ko wuy si ngir xam ne mooy Serigne Touba bu wér a wér
ginnaaw xew-xew bi itam gouverneur ndokkeel na ko ca Ndakaaru ak di ko takkal ay médaille bi mu noppee ci liggéey bu rëy bii nag ci la daal di sóobu ci baaje suufus Touba ngir mën a tàmbali liggéey jumaa ji. Cheikh Moustapha di ko xam ne liggéey na liggéey bu rëy rëy lii di lu ndaw luñ tënkoon ci jëmm ju tedd ji. Cheikh Mouhamadou Moustapha wàcc liggéey le 13 juillet 1945 ci Touba ñu denc ko ci wetu waajuram ci jumaa ji nga xam ne moo ko tabaxoon. yàlla na ko yàlla fayal ci barkeb Cheikhul Khadim. mbokk yi wéy leen di abonné wu ak a partagé ngir mu gën a yaatu ñoo ngi leen di dig daje beneen yoon ci beneen histoire ak beneen jàmbaar incha allah jërë ngeen jëf.